بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين مبكي ما نجلين دي السلام عليكم ورحمة الله جناب ملين نيو كين كوتي نيك تيترم اكي سانتام ما نجلين دي نيان الباتاي دي ديلو ساك سين نيان دي نيان الكيب كو خامتاني وقت بي ني واخ اك موم مونغا خيت فك تي خات خات ادينا نيونكاي نيانال يالا بور بي موم ميغا خامتاني موم موي تيغ بيب خات خات يالا كا يالا تيغيل ñu del tamit batay di ñaanal bép way fébar bu koy soxalé wala ko xamné dafa teud ñu ngi ñaan yalla bur bi mom mi yor safara ci bép jangoro yalla yalla safara bép way fébar ñu del tamit batay di ñaanal suñu mbokk julit yi jitu ci kërru dëgg ga ñu ngi leen di ñaanal yermandé bur bi di ñaan yalla bur bi jéggal leen taata leen ci yermandé taxar leen jëntu fi daws mbokk yi tay nak ñu ndi leen seen benen sujet bo xamanteni dañ ci bëggoon taxaw waxtaan ci mu nekk sujet bo xamné danaka nit ñi mën naane xam nañ ko waye ñu ci ëpp mënu ñu def li nga xamanteni moy distinction wala amuñu sax li ñi wowe discernement pour mëna xam si vraiment ñu ngi ci bir cas bi wala deet sujet bob moy lan moy la manipulation manipulation buñ ko xé dafa yaatu dafa yaatu dafa outé parce que manipulation ku ne xam na ni dafa bëyi ñi koy def mais intérêt bokul ndax lu ci ëpp tay dama bëgg wax ci côté bi nga xamni moy jigen ñi buñu paré ñu wax ci goor ñi manipulation bi goor di def pour jigen ak manipulation bi jigen di def pour goor intérêt yi bokul parce que ki manipule dafa am intérêt ci dara ko amul intérêt ci dara du manipuler ndax ki manipuler xamna ni bu forcer du am limu bëgg fokk mu naxanté buñ waxé manipuler moy ñun terme bu ñuy wowe naxanté kon naxanté moy la nax kon moy deug amul fofu sincérité amul fofu deug amul fofu kon li fa am moy naxanté ba am li nga jot manipuler ba am li nga bëgg kon ki ngay nax danaka da nga jaar ci li nga xamanteni moy ñak xamam wala bok nga nax ko ci limu bëgg ndax kenn du nax nit ci lo xamanteni bëgg ku nekk ci li nga bëgg lañ lay nax d'habitude goor ñi ci bari ñi nax jigen lu ci ëpp la plupart dañ koy nax pour physique dañ koy nax pour amuk ma ay rapport intime la plupart wala pour xaalisam jigen bi tamit la même chose jigen bi manipuler goor da koy manipuler naxanté ak mom pour am xaalisam naxanté ak mom pour am alalam naxanté ak mom pour li nga xamanteni moy objectif yi mu bëgg pour atteindre ko ci aduna amna keneen ko xamanteni da fay manipuler parce que da fa yakar ni manipulation bi yoon bu gaaw la manam pour mu am liguey mën na manipuler utiliser son propre corps pour mëna accéder ci li liguey bu mu bëgg amna ki nga xam da fa japp ni par exemple jigen bi da fa gëm yalla jigen bi da fa gëm diiné donc pour ma jot ci mom damay naxanté ak mom manipuler ko mbubo wo diiné won ko diiné bi pour jot ci mom ba am ci mom lima bëgg ndax amana suma ko takké dina ma mëna yombalal ma am alal wala dina ma mëna yombalal ma tukki wala dina ma mëna yombalal dum may am lima bëgg en tant que goor di assouvir sama besoin té duma fay dara ndax kat amana amna diiné té amna alal té kat duma yakal dara donc manipulation ci gattal moy li nga xamanteni moy nax nit ki ba am ci mom li nga bëgg mu nek rek lo xamanteni vraiment buñ ko déggé ni xamnañ ni lu bax xamnañ ni vraiment ki ngay nax is la personne n'est pas consciente wala n'est pas conscient ndax nit bi conscient xamni li nga bëgg ci mom c'est pas sincère koku du cédé mais ki nga xamanteni daf lay manipuler daf lay won sincérité wan la deggu wan la li nga bëgg en général nit bi manipuler amul xol amul affect amul amour parce que nit ki nga bëgg do ko manipuler pour utiliser ko dedet gis na ki manipuler munul beug munul am li nga xamne moy yeg ndax bu doon am yeg touti yermane dina ko dugg dina xamne limi def du yoon te du deug ci na delu ginaaw mais bari na ko xamne manipulation depuis mu nek xalé la koy utiliser ak ay wajuram diko utiliser ak raxam diko utiliser manam da ko def arbre mu dem ba mag ci donc mom le fait que muy manipuler nit ñi di cédé day melni mom pouvoir la quelque sorte dafa am doole dafa yeg bopam dafay naw bopam parce que da nan man luma bëgg ci nit dama koy am parce que damay naxanté ndax damay noy parce que nit ñi d'habitude ci li ñu manam si arme yi nga xamanteni yombul boko utiliser mën nga am ci nit li nga bëgg sans pour autant mu détecter que ni yow mi tu n'es pas sincère donc nak gañanté bi fofu bari na ñak ko luté amatul kene mënatu wulu kenn même en amour da ngay gis goor ñew wax manipuler jigen ba am ci mom dara jëfëndiko ko ben yon ñaar yon ne meur wala sax mu fassé ko wala sax mu dem ken xamatu wala nga gis tay goor manipuler jigen ba diko jëriño elbeutiku ne meur jigen ba dess ak ñakare
té tax ñu jikke ci jigéen ñi comme ni ma ko waxé moy jigéen ñi ci gëna gañu parce que jigéen dafa nekk nga xamné ndaysaan affection bi ko yalla bindé yermandé bi ak jigéen dafa soxla douceuru goor soxla yermandé goor soxla goor bu disponible bu présent té gis nga en général la plupart des hommes té nak mën nañ né tay lool moy li fi bari suñu société mal intentionné yi en général li ñi jëfëndiko moy lolu moy manipulation parce que xamnañ ni jigen bi nga xamné vraiment limu soxla d'habitude goor bi sincère amana du ñëwé non parce que goor bi sincère bu ñëwé il s'impose daf lay wone man kat li la bëgg wan la li mëna nek jëflanté ak yow ni mu mëna nekké tégal la ay règlam ay limitam wan la né li la soxla ci yow après wan la li nga xamné moy taxawayu xeyna l'islam budé lolu nga gëm ngani ah ki dal il n'est pas affectueux ki dal il n'est pas doux ki dal da nga wax sangam fekk na kenen ki nga xamantene liñ nane kuy xawma mous buy japp jinax buy yor du saxat koku bu ñewé da naka lo bëgg na nan waaw manipulation lool bokku na ci moy nit ki xamna ni planifier wul futuram pour yow manam fasiyene wul dund ak yow projeté wul vieum ak yow kon koku bu ñewé loko wax da nan waaw day noy day nexa waxal day nexa jëflanteel du rasu té nak lool mbokk ñepp ko bëgg jigen ni manam buñu sañu ñu dañ am goor bo xamanteni lu jox ñu né waaw lool ça n'existe pas dans la vraie vie donc goor bi mel non déjà alarme la you for goor bi nga xam daf lay won affection do def dara ba mu ne la deet do def dara ba mu ne la nangam loko wax mu ne la c'est bon lo def mu ne la baxna du la corriger du la orienter du la donc koku dafa am lu mu bëgg té limu bëgg bu ko outé ben yoon nga rasu lu ci ëpp ci goor ñi ay menaces lañuy def manam noy nañu ba nga jox leen sa xol ba nga noblen ba nga am ci ñoom li ñuy wax dépendance affective bu fort min nga leen xalaato ñak leen aha fofu nga gis ñu changer kanam commencé di la gëdd di dëgeural di la wani man li imposé wu ngay jaxlé di joy di détresse nan man suma yegoon walu tax li man luma def bal ma ak di dem sa di balu ci ko xamni déjà mo la toj parce que déjà mu ngi bëgg assurer ay besoin ak yow nga bañ donc daf lay ñi ko menacer dama lay baye wala dama lay bloquer parce que bëgg na nga délu ginaaw jox ko limu bëgg ay boko joxé limu bëgg la plupart des jigen ci jigen yi nga xamanteni lolu dal na len xam nañ lima wax bis boko joxé limu bëgg bo paré yow bu maytu wul ñaari mbiré mëna dal soit mu continue di la chantage di am ci yow limu bëgg wala mu effacer wu ci sa dundu ne meur doto ko gissati ngay joy di détresse nan pourtant jaar na ak mom fi mujj na ak mom fi def na ma li amna ci benen manipulateur bi gëna fatal koku day dem ba dugg ci biir sey bi koku day dem ba tak la dina ko jaral mu débloquer 1 million mais 1 million bobu muy débloquer jappal ni mom mu ngi sentu ci yow 3 millions li tax parce que xamna ni limu def ci yow mën na ko récupérer wa ndax amna les capacités dina jaar ak yow fo xamanteni parce que lolu mu joxe 1 million bobu c'est juste pour yow nga gëm ni ah ki de kon alal taxul won mu dugg ci man ah ki de kon sentul won ci man li ah kon de ki na donc day lu mu meuna def pour nga wolou ko da koy def bis bu duggé ci sey bi bo amul chance budé nit nga ko xamné yalla daf la may astour dana ko ratté bamu sat budé tay da nga amone ay mbokk bu may tuddi na takal ak sey mbokk parce que day fexé day bañ sey mbokk baña ubbi sey beut day bañ sey xarit baña ubbi sey beut day bañ sey entra baña ubbi sey beut donc tout temps day fexé rek ba yow ba rassurer wu ken yow amo kenn kula nan ah diw té nga moytu té nga def ndank té donc yoyu dakoy bañ parce que day xamné carrément que ni nit dafa am entourage té bu la bayé ak entourage bi dinañ la yé donc bala ñooñu di la yé da fay téel mom da fay fexé jox la somnifère ngay nelaw ndank dans le sens que di la wax lola neex sa mbokk yi apprécier wuñ suñu relation nit ñi dañu soxor xam nga dëkk bi ni mu mel wa dëkk bi ñëpp soxor bëgguñu ñaar nit ñu nabantu ñu and té man xam nga ni jaral nga ma lé yawit ngay gëm di encaisser yoy mu lay wax ba taxna mu digi fum la né xol fa nga xol fa lum lay def ko nga def ko nga nan man di def ma liggéey man ndax ñun lu jog ñu liggéey fekk na bobu manipulation bi dafa jall mécanisme jëfëndiko na ba nga xamanteni lum la jox nga nangu même bu dé sa raison da lay wax ni ki ni muy def ni c'est pas normal téwul yow da ngay nangu kon mu nekk nak lo xamanteni dafa jot jigéen ñi il faut ñu yew ci parce que jigéen ñu bari ñu ci ñaax seen virginité ñi ñu ngi leen ci ëmbal ñi ñu ngi leen ci chantageur ay vidéo ay photo di leen ci chantage di yaax seen dundu ñi ñu ngi dem di moy yalla dem balance témoignage bëgg ci gënë mu teleen kon jigéen ñi il faut ñu jang ke ni doomu adama
doko joxe li nga doko jox mukk li nga bëgg muy sa alal wala nga jox ko li nga bëgg muy sa bop li nga fonk li nga tek ci sa xol muy sa diine ludul dafa jaar ak yow ci système bi nga xamni moy li ñuy wax manam doomu adama dafa am lo xamanteni moy côté bo xamanteni côté bu nafañte wo côté bu faible waaw ci ay faiblesse am ci sa faiblesse sentimentale fa la lay jaaré wala ci sa faiblesse religieuse ci la lay jaaré pour mëna accéder ci limu bëgg. Donc goor bobu le fait que muy dem vraiment dila wut aw ci lol nga xamne moy say faiblesse koku amul ben intention derrière la comme nama len ko waxe won ludul ni dafa xif dafa bëgg assouvir ay besoin dafa soxla intimité dafa bëgg assouvir ay besoin wala dafa soxla xaliss donc daf lay nax ba am ko kon koku gisula mukk comme jigen ba dila gis ndax yow jigen bo xamne dafa wara construire ak yow futur wala jigen bo xamne même boudé mu ngi sey ak yow sey bi mëna dem fukki at waye du té yow daf lay utiliser rek manam mu ngi melni nga tek sa gurtu ndox di xel gisa bis bo jexale dafa lay day jël gurtu bi sani ci mbarit ma koku donc limu lay outil rek moy li nga xamanteni yow yaay ki nga xamni da ngay joxe relation la bo xamni yow yaay joxe xaliss yaay joxe energie yaay joxe lepp tout temps yaangi nek en demande pour mu melni pour mu def li et pourtant yow tu remarques il ne te respecte pas tu remarques que ki tegula fen tu remarques que ni falew la tu remarques ni bokoy yedde intéressé ko da ngay remarquer ni dañ ko nan sa comportement li buma sañon nga melni buma sañon nga def li yonam new ci falewul say wax parce que li tax moy seulement que ni mom limu def ci bopam moy yow daf lay utiliser juste donc yow say remarque intéressé ko nga gis jigéenu bi da nan pourtant bala may dugg ci relation wala bala may sey ak mom xamul na sama passé raconté won nako douleur yi ma am mais nit koku est ce sa passé daf ko intéressé ak loko meuna raconter ci sa passé mom daf koy jël utiliser comme arme pour jam la pour xex la pour te faire du mal bo démé sax ba commencer di joy wala di li meuna la ni nga mel parce que sa relation bi passé def nga li donc jigen ñi le fait que nga na raconter nako lepp daf ko jaru ndax boko raconter lepp bo mom lay mujjé jël di la ko xexé ak di la ko yaqé kon ay relation la yo xamanteni c'est instable motax chaque jour dama nan bala ngay dugg ci relation ak nit muy sey muy fiançailles muy du meuna doon jëlé sa tanga jangat nit bi parce que dafa doy war le monde fait peur dans le sens que nit ñi dañu mal intentionné d'une manière bo xamanteni te jang nit dafa jafé waye amna ci nit ño xamni ñu yomba détecter lañu ci bo téyé ba tax na ñu wara jangat nit ñi c'est les intentions. Donc en général bo xolé goor bi dem di manipuler wala jigen bi dem di manipuler du dugg ci n'importe qui day xol ki naïve ki nga xamni danaka dafa am ay intention yu bax nit bu sage mais xeyna yewul ci aduna wala bok c'est le premier homme qu'il a rencontré wala bok xamul lu bari ci birum relation koku day yomba nax ndaxte en général nit ñooñu bu ñu ñëwé ci jigen gis ni ki dafa yew ki comme niñ ko xey nandité la dafa dox ba tok xamna li xew koku bu ñëwé gis ni fi mënuñu fi am dara duñ fa yagal dañu danaka duñ fa perdre sen temps parce que xamnañ ni moy mu ngi melni ki reub mu leer ko ni li muy reub du am du fa taxawalu donc day dem ci fa nga xamanteni fa la koy amé ba taxna lepp day delu wat ak ci yeen jigen ni sen comportement nangou di yewu nangou di instruire nangou di gestu comme nima ko xé nangou di jang ndax nit bi nga xamanteni dula jox valeur nit bi nga xamni respecté wu la parce que ki lay respecté du ki la nan dama la respecté ki la nan dama la bëgg dédé lolou dañ koy wone mbeugël ak respect ça se démontre dañ koy wone nek lo xamni dañ koy woy rek ci lamine ndax ki la respecté moy ki nga xamanteni même bu ko léré ni tay li bëgg na ko lolou waye dafa wara patienter pour am ko koku da lay respecté daf lay respecté lo li nga xamni moy say ay valeur ak say principe ki nga xamanteni daf lay jox valeur même bu dé day xagn bopam pour jox la daf koy def ndax li tax moy amna lu mu sentu vie bu meilleur pour yeen ñaar parce que comme nima ko waxé du yakamti yeen yi ndax xamna ni yow mi kat nit ku bax nga ndax daf la gis comme bopam mais ki nga xamni dafa japp ni mo la gën ba taxna mu fasiyene utiliser le comme niñi utiliser di jëfëndiko comme niñi jëfëndiko matériel aduna koku do am ben valeur à ses yeux té koku tout temps manam wax yu neex yi bëgg demal respecter man je t'aime man yaay sama li donc ay paroles rek yo xamanteni en lèr la koy sanni mais yow xel la ci sa même boudé nob nga ko bëggal même boudé nob nga ko ba xamato foy taxaw sa raison dalay wax ni ki c'est pas le bon
sa raison dalay wax ni ya quelque chose qui ne va pas sa raison daf lay wax ni ki kat nangam ak sangam parce que li tax moy ya pas le respect relation nak bu amul respect nit ki dina utiliser dina jëfëndiko jigen ñu bari ñu ngi joy ci page facebook ñu ngi joy ci groupe ñi ngi annoncer ñi ngi lutax parce que juste dañu nek ak genre nit ñu melni ñu bëgg construire quelque chose mu leen leen li ñu construire dem ñu bëgg changer nit ki wéñ joxom da fekk ne yow ki ngay changer mom conscient nak ni relation bi nekku ci parce que daf ko bëgg construire mais daf ci nek parce que dafa am un but bien précis yeen ñaar sene gis gis bokul mom daf la bëgg jëriño yow da nga bëgg relation bi stable kon du ngeen and ci lolu rek ci lañu leen di taggu di leen wax ni li rek lañ leen indi loon comme li nga xamanteni moy seen émission tay di leen wax ba benen yoon inshallah ak seen yeneen vidéo bu leen faté nak like suñu vidéo yi partager ko à maximum dadé abonné suñu page Facebook suñu canal YouTube ak suñu Instagram di wax assalamu alaykum wa rahmatullah ak seen yeneen sujet.